Bago? Tala Fall men. Mama. ay paparazzi ay paparazzi mbay mais naka mu si loo ne mais bu ko foo réer ci mën a wax ñun mënuñu ko jéemuñu ko sax moom moo ko war a wax dina ko wax incha allah rabbi bu ñu dellu si jërëjëf. mbooloo mi ñu jox la kàddu di leen wax nag amul benn artiste bu manqué bu nekk ci réew xam naa ñooñu bu ñu tuddee Ismaïla Lo ndax ñooñu moom seen kilifa day doy sëkk wax leen ne artiste yëpp teew nañ amul benn communicateur traditionnel bu manqué ci seen njiital kilifa El Hadj Mansour Mbaye bu baax mii ak Abdou Aziz Mbaye Maam Sall mi taxaw ak HBK amul benn ministre boo xam ne bii teewuloo bu ñu amee daje daan naa déglu waxam ndax ku rafetal xel la dama daan wax ni Youssou lu mu dugg rek papaam nga ci dugal mu ne bi mu amee xew-xew ca tubaab ya xew-xew bu rëy bu yaatu su gàttoon xel bu wéeruloon xelu papaam mu ni yëf yi mën naa xat waaye lépp lu muy def ci papaam la koy jële mbaa mu waxtaan ci ak moom bari na mu ne am na rakkam ay rakk mu ne ki mu ci gën a xam dafa bokk ci daayiraam ñu dugal Papa Ndour di rakkam di xaritam di xaritu papaam mu ne Alaaji Yuusu daal ku yaatu nga ku mën a yaatal nga
Ana carte de visite. Ce numéro là, yàlla na ko fee àjjal yàlla ñëpp yàlla taw na ko barke bi góor ñi teg man bi ma lay xam booba gone la parce que yow man bokk ci fan sa club dans les années 70 fàttaliku nga ou pas la première fois qu'on s'est rencontré c'était à Moundou. J'étais à la BHS, j'étais directeur de publicité en 2000 ba yàlla def ñu bokk ci gouvernement waxuma relation yi ñu amoon ci biir gouvernement waaye xam naa la ndax fukki ne nekk nañu ci gouvernement ànd nañu Qatar
parce que yaa ngi fàttali keroog ñi nga ànd ak président Macky Sall waaye yaa doon bëgg keroog bi ñuy gàttal ci président Barack Obama maa ngi ñoo dend lam la wax man naa ko di ñu fa nekk ñëpp ñoo la ko xam man Chicago lay jàng kon ci yow rek mën nañ di natt sa jikko nag personnellement li ma ci xam man mooy bu ma la xamee ba léegi heure bu ñu gisee kan may njëkkalaat ba léegi rek ana sama yaay ndax ñu ngi koy ñaar benn du ñaar ñoom gëstu ni yenn lañ benn du ñaar ndax diggante bi nga am ak nit ñi mooy loo xam ne ñu bëri da nga ko jël ci également ñu gis ko ci sa rakk yi ñoom nit ñu xam ne topp na la ànd nañ sa yéen kaddu bi du gudd ndax jàpp na woon sax jërëjëf ci kàddu yu rafet yi jóge na ko président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar ci premier ministre mu ci président Youssou jaar na itam réew mi na ko yàgg jariñ jaar na itam cër boo am da ko gën réew mi jaar na itam réew mi nekk di Sénégal yëpp jàppoo nañu ne bu ñu amoon fukk yu mel ni yow semence bi def ci réew ñu ngi leen ay doomu aadama yoo xam ne yéen ginnaaw yàlla ak yonent ak seen ñaari waajur ci yow la te doo jàddi kenn amuloo façon amuloo ñaari kanam te doo ragaloo kooku daal dëgg-dëgg mooy kilifa bu tedd yi nga xam ne tey moom moo xewle xewlu bu nit ñi moo tax nga bokk ak Sénégal yëpp amul kenn ku manqué bu la wax nag Chérif Dieng ak Sénégal léegi Jannaay tamit ak Sénégal léegi Paparal ak Sénégal léegi boo ko waxee Abdoul Aziz bi ak Sénégal léegi Sénégal yëpp ñoo fi yow la tubaab ànd ak yow ci lii waaye kàddu bi ma Seydou Mourou wax léegi dafa dal foofu ci man Amadou Baykat bi ñàkk na ngay man bàyyi bu yàlla baax soo leen di baax doon ñu ko ñaanal yàlla bu def fan sàmm ko waaye daal famille bi amul kenn musumu règlement yaay seen ndey yaay seen baay mu jóge nag ci dugaat yàlla sa rakk bu baax ji nga xam ne mooy sama bi ak ak ñu mu àndal ak yëpp dëgg-dëgg ñala sa doom bi sa doom jee nekk ca ginnaaw nga xam ne bu moom nekku fa sa doom nee na tubaarkaal ñu sa doom bu baax sa wóor sa diggante ak yow dina ñaanal jàpp lu bëree bëri nee na daal ñoom ñu doon du kenn yow dara bi dafa ñu ci biir dafa ñu ci biti sàmm tey nga ak tubaarkaal nag bépp ci boo xam ne bii la ak ku la wala booyee sàmm yàlla moom ci réew yi doo dem suñu doom Papa Diouf agsi na léegi ñu suñu doom Mbaye Seck agsi na léegi te mooy Sénégal loolu la yàlla dogal xale yi yow ñu roy ba tey nii mu mel ñu mel ko amuloo dara ci ñaan koo employé bu jógee ca kanam da ngay am mbégte da ngay am contentement kenn du la ko woon tey nag tax yoonu saret président suñu ko kon yàlla mën a sàmm yàlla sàmm la yàlla guddee fa fekk may leen mbokk yi ñu jox kàddu mais boo ñu jox kenn kàddu mais moom aussi Balla Abdoul Aziz nee na la ñaari doomam ndax wóore bu ma amaat président suñu
moom ñoom ñoo benn famille mais yokku yéene na papa seen si inni ala jamaay inni ala Abdul Aziz inni Cheikh Sofia Ajmari inni Habib Si inni Mami Si inni ala Abdul Aziz yóbbu na Pape Makhtar ca mu baax mi ñëpp nag sama nag ala Abdul Aziz mais kan laay dama ne ca mag ca laay ni baax la ca mag bu baax ja dama ne taw may ca bés ba ñëwee sama kuréel ak présentation ak الله الصمد جميل ولم يولد ولم يكن له ولد اللهم ارحم له واغفر له وعاف عنا وعن اعزائنا المسلمين بجاه نبيه ورسوله جاه وعبد الله العظيم يا نبي صح صح يا نبي الله جيجل تجل يا نبي الله يرتيل فمو جم تيان وقدر فمو لكم ما بيجال يب والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته mbooloo mi nag di jaay suñu itam ñu ngi fi ñoom féegul sant nañu la gërëm nañu la Cheikh Thierno Ndiaye moom itam mi ngi fi kenn des bisimilah. mbooloo mi nag teel leen seen place yi mbooloo mi teel leen seen place yi te def portable bu baax. Thank you.
ça va. dégg nañ ne bon. ana carte de visite ce numéro là bippe ma léegi booy tar fi ma toogoon quoi wala fi ma toogoon wala ñaan yàlla rek ci mandu bi ci jóge yàlla na ko fee àjjana jàlle ñëpp jàlle taw na ci nguuram ñëpp barke maa boo jooyee dama juum ko sama ñëpp a ngi si jàmm.